مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ne ndax boroom kër am na sañ-sañu tere soxnaam jaamu yàlla goo xam ne nekkul farata ci soxna si, ak ndax bu ko teree soxna si da ko war a bàyyi wala déet, lu mel ne wérd. waaw boroom kër de am na sañ-sañu tere soxnaam jaamu yàlla goo xam ne di farata te day xañ boroom këram ak xam ci soxnaam, lu mel ne koor. Yonent alayhi salaatu wa salaam waxoon na ne dëgganul jigéen di woor koorug naafila boroom këram ne fii ti tàggu ci ndigal la ko war a woore, mbaa bu ko defee am na bàkkaar. kon gépp topp yàlla goo xam ne bu ci soxna sa nekkee mën na caa xañ lenn ci àqi boroom kër bi, mu war ko soxla te du ci mën a jot, su boobaa du dagan ci soxna si bu jaamu yàlla boobu nekkul farata ci moom du ko sañ a def ci lu daa tàggu boroom kër ba bàyyi ko. amma jaamu yàlla yi nga xam ne nag du yàq dara ci àqi soxna si, àqi boroom kër bi ci soxnaam moom jaaduwul ci boroom kër mu di ko tere, ndax daa bokk ci li ñu sant boroom kër mu fegal boppam fegal njabootam sawara, xiir ak njabootam ci lu baax, ñu topp yàlla di tudd yàlla yu mel noonu. ginnaaw yooyu moom du tee bu ko boroom këram soxlaa mën caa jot, su boobaa yooyu nag wala su ko tere. donte nag moom saa bu ko teree lul faata moom li gën ci soxna si mooy na bàyyi, ndax su bàyyee ngir lañ koo tere dana am ci bay jëf yi nga xam ne yéene. waaye nag boroom kër na wër te tere loo xam ne moom du ne tere ji da caa am lor moom boroom kër bi, day soxna si ci waxtu woowu te du ci mën a jot ngir loola. waaye bu dul loolu rek lépp lu baax lu mu bëgg a def na ko tàggu, waaye su ko tàggoo na ko boroom kër bàyyi. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam dafa yor daara joo xam ne internat la, dongo ya dañuy fay, mu ne ndax buñ demee fenn jàng fa kamil ñu jox leen dara, ndax sañ naa jël loola? waaw bu fekkee da koy jël def ci daara ja de nga xam ne moom ba mu koy dugal waa daara ja ko ci jariñu, sañ na ko jël. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne day yaxantu waaye nunguute génn asaka, nee na saa yoo ko laajee rek man bagage yi ma yor neexut a kalkin, kooku luy atteem? waaw na xam ne asaka farata la de, te ñàkk ko génne dana waral mbugalum yàlla bu ëllëgee. ñi nga xam dañuy dañ ci seen àll duñ ko génne ak yàlla, bu dee jur la bu yowmal qiyaamee dañ koy tëral ñu di ko mbëkk, bis penc bépp dañ koy yëndoo mbëkk. bu dee xaalis dañ koy tàngal ba mu xonq ñu di ko ñaas ci ginnaawam ak ci xar kanamam. lu mat a moytu la. ginnaaw da ciy liggéey moom, ginnaaw bu réglé jotee daan réglé, bu génne asaka jotee na réglé génne asaka. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li génn ci kanamu jigéen léeg-léeg ñu koy tuddee perte blanche, luy atteem? waaw loolu de ci mazhabu Imam Malik ñu koy tuddee rutubatul farji, sobe lañ ko jàppe, day toj njàpp te sobe la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day liggéey ci di yóbbu ay lekk, nee na léeg-léeg it mën naa yóbbaale loo xam ne alcool la, sàngara la wala yu mel noonu, ndax dana dagan ci ab jullit? waaw du dagan mukk ci ab jullit mu xam ne lii sàngara la wala mbaam xoox la ba nag mu jël ko di ko yóbbu. waaw kooku mën a jox li mu lekk ko yaa ngi dimbalante moom ci bàkkaar, te loolu daganut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon jiite ak julli, waaye nag nee na ay jigéen dong la doon jiite, mu dem ba ci biir ak julleem yàqu, am jàppam toj, mu ngi def am jàppam tojee day génn dem bàyyi jigéen ñi ñu àggaleel si bopp, kenn ku ne àggaleel boppam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj al ayyaam al maalumaat ak al ayyaam al maadudaat mooy yan? waaw ci mazhabu Imam Maalik al ayyaam al maadudaat mooy ñetti fani Mina, al ayyaam al maalumaat nag mooy ñetti fani tabaski. mooy
fukki fan ak fukk ak benn ak fukk ak ñaar yooyu la ñuy wax al ayyaam al maalumaat bu dee al ayyaam al maadudaat nag mooy ñetti fan ginnaaw bisu tabaski fukki fan ak benn fukk ak ñaar fukk ak ñett nga xam ne kon bisu tabaski bi ci al ayyaam al maalumaat la bokk ay bokkul ci al maadudaat waaye fukkeel be benn ak fukkeel be ñaar nag ñaar yëpp la bokk fukkeel ba ak ñett nag ci al ayyaam al maadudaat la bokk waaye bokkul ci al ayyaam al maalumaat wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne bu weeru tabaski teroo ku nam ma tabaski bu mu laalati kawaram muy laaj tere googu gan xeetu tere la waaw loolu de sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne bu fukki fan yi njëkk yi bu fukki fan yi tàbbee muy fukki fan yi jiitu ci tabaski bu tàbbee ku nam ma tabaski ci yéen bu mu laal kawaram bu mu laal aw deram maanaam bu mu watu bu mu lawit loolu li boroom xam-xam wax mooy dañ koo sib maanaam tereg sib la lu ñu sib nag mooy loo xam ne boo ko bàyyee ngir yàlla am tuyaaba waaye boo ko defee doo am bàkkaar kon def gi bàkkaar nekku ci waaye nag bàyyi gi tuyaaba nga ci bu fekkee da nga ko bàyyi ngir yàlla te it nag ki yàlla yónni woon ci moom bu xasee tere li gën mooy bàyyi wallahu taala alam mbokk mi laaj na na bu doon jàng alquran ba àgg ci barab bu ñu war a sujjoot fekk nag aji jàng ji nee na jubluwut xibla daa nekk ci oto wala yu mel noonu nu muy def ak bu sujjootee lu mu ci jàng waaw sujjootu alxuraan de sunna la soo xam ne bëgg nañ saa bu ci jàmm bi ak see te sart yi day ci moom ndax sujjoot bi naafila atab naafila la bu fekkee mu am naa ko laab te waxtu wa di waxtu naafila dagan sant nañ ko mu sujjoot balaa jàll bu sujjootee nag li ñuy wax ci sujjoot rek sàbbaal ak ñaan yàlla nga sàbbaal yàlla ñaan yàlla su ko defee nag sujjoot boobu bu fekkee da ko fekk ci oto atam naafila nit ki bu nekkee ci oto sañ ne naafila fu oto ba jublu mu jublu fa waaye bu fekkee mu toog na moom daa war a wëlbatiku ba jublu xibla waaye fi nga xam daal mooy safa naafila fu li nga war jublu nga jublu fa bu fekkee ci nga nekk muy oto wala saxaar wala yu mel noonu jàng alxuraan ba ak si barabu sujjoot donte mënu àgg ci suuf sax da ngay junj nga sëgg kabbar yéene ca sujjoot junj ko sàbbaal ñaan yàlla siggiwaat kabbar ak la fi daan wallahu taala alam mbokk mi laaj na na bu doon jàng alquran ba àgg ci barab bu ñu war a sujjoot fekk nag aji jàng ji nee na jubluwut xibla daa nekk ci oto wala yu mel noonu nu muy def ak bu sujjootee lu mu ci jàng waaw sujjootu alxuraan de sunna la soo xam ne bëgg nañ saa bu ci jàmm bi ak see te sart yi day ci moom ndax sujjoot bi naafila atab naafila la bu fekkee mu am naa ko laab te waxtu wa di waxtu naafila dagan sant nañ ko mu sujjoot balaa jàll bu sujjootee nag li ñuy wax ci sujjoot rek sàbbaal ak ñaan yàlla nga sàbbaal yàlla ñaan yàlla su ko defee nag sujjoot boobu bu fekkee da ko fekk ci oto atam naafila nit ki bu nekkee ci oto sañ ne naafila fu oto ba jublu mu jublu fa waaye bu fekkee mu toog na moom daa war a wëlbatiku ba jublu xibla waaye fi nga xam daal mooy safa naafila fu li nga war jublu nga jublu fa bu fekkee ci nga nekk muy oto wala saxaar wala yu mel noonu jàng alxuraan ba ak si barabu sujjoot donte mënu àgg ci suuf sax da ngay junj nga sëgg kabbar yéene ca sujjoot junj ko sàbbaal ñaan yàlla siggiwaat kabbar ak la fi jàng wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na gàtt boo xam ne dafa am ci tànk bi nee na lu mel ne ak taab waaye nag nee na méttiwul naccul sooxu ko ndax gàtt boobu mën na tabaski waaw bu dul wopp joo xam ne day jeexitoo ci yàpp ba di ko lor day te yàqulu ko dara su mën na tabaski wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxna su borom këram faatu ginnaaw ba nag nee na ñu jox ko rek ci borom këram waaye nekk yàgg nañ lool waaye nee na borom kër bi mësta jaxasoo moom bu yàggee nag soxna si wax ko kilifa yi ñu laaj borom kër bi waaye nanguwut ñu tàggale seen diggante muy laaj ba xam ndax soxna si day iddaw wala déet waaw bu fekkee ne mos nañoo wéet de day iddaw fekkee mos nañoo wéet bokk benn néeg ñu ñaar doom fekkee nag mosuñoo bokk benn néeg turu passeport bi rek moo fa nekk waaye mosuñoo bokk benn néeg su boobaa fase njëkk wéet la daa kooko dawru ko
waaye yëj gi ñuy wax du caa gi yéen ñu jaxasoo muy wéetu beru fuñ mën a jaxasoo bu fekkee amoon na rek faw day daw beru ci barab boo xam ne war nañoo mën a jaxasoo su ci amee it da koy war wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon borom kër ginnaaw bi mu tàggoo borom kër ba bi mu tàggoo moom nag bi ñu iddawu laata idda ji mat lañ ko may beneen borom kër mu daal di sëy muy laaj attëb sëy boobu waaw bu fekkee ne idda ji matut day ñu may ko keneen boobu pas-pas baaxut ndax ku nekk idda kenn wër la may kiñ ko war a may mën a mayaat rek mooy borom këram bi ko wàccoon moom mën nañ ko ko mayaat bu fekkee ne du ñetteelu fase waaye keneen ku ko mën a takk amul fii idda yi jeexut kuñ ko fa may nag bu fekkee ne may nañ ko ko ñu yëg ne pas-pas bi baaxut ñu dindi ko bu idda ji matee mën nañ ko ko mayaat waaye bu fekkee nañ ko ko may nag ba mu jaxasoo ci biir pas-pas boobu moo xam ci biir idda ji la wala ginnaaw bu idda ji jeexee waaye ci pas-pas ba ci biir idda ji la woon ñoom ñaar dañuy tas seen diggante te ba adduna tukki duñu àndati loolu mooy mazhab Maalik ba adduna tukki da koy am wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku doon julli nekk maamoom ci ginnaaw ilimaan joo xam ne ilimaan bi bismillahi rahmaani rahim yi lay tàmbale moom maamom ji nag bu dee julli alhamdulilahi rabbil alamin lay tàmbale waaw loolu dara nekku ci mazhab Maalik nit ki mën ngaa nekk ci ngirum Maalik di roy ci ku ne ci meneen ngir boo xam ne wuute ngeen ci bànqaas yi moom naam day wax bismillahi rahmaani rahim ci kaw wala da koy wax ci suuf wala ngeen wuute sax ci yeneen masaayil yi yoo xam ne bu wuute ngeen ci suba nga roy ci moom du tee sa sunu julli baax incha allah yi ñaan yëpp wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bëri ba am gañe xaalis ba mu ci jële nee na mu ñëw jox ko ilimaan ndax ilimaan sañ na ko lekk ak it ndax sañ na ko def ci jàkka ji waaw bëri di am fola bu fekkee ne andu tëg lu xaram doxut diggante nit ki koy def ak farata yàlla yi lañ ko lewutul lu xaram bu baax dañuy jàpp ne am fola xëy na foo nag dëgg ko moom lañu bañ waaye bu baax buñ ko ca mayee xaalis neexale ko ko suwaa sañ na ko lekk moo ko moom xas bi la doon waaye bu fekkee nag ne dafa ànd ak lu xaraam lënk la moom wala mu dox diggante nit ki farataam su boo liggéey bu dëgganut bu liggéey bi dëgganut nag lam ciy jëlee dola ak bu mën a xew nag xaalis moom bu ko nit fàggoo ci anam gu lew sañ na koo lekk sañ na see jariñ kum ci bëgg a jariñ bu ko fàggoo nag ci anam gu lewut ni ki muy bëri boo xam dafa lënkaloog lu xaraam wala dafa tax ki ko doon def bàyyi farata yàlla ci waxtu yu mu koy def su boobaa dëgganut lam ci jëli dëgganut bu dëgganut nag moom araam na ci moom ñu doon bëri la araam ci moom kon bu ko joxe ilimaan joo xam ne fequñ dara sañ na ko jël waaye bu dee koo xam nag daa mel ne da koy ñaanal wala di ko encouragé te muy kilifaam wala muy kilifaam kooku du ko sañ a lekk ndax day mel ne da koy gën a xiir ci mu ne ca loolu la te koo da ko ca waroon a génne waaye bu dee yoon ak benn waaye boo xam ne xamul lu mu doon rek moom ilimaan la mu gis ko rek xam ne lii lekk ko dëgganut ci moom mu jox ko kooku sañ na ko jëriñoo moo xam da koy jëriñoo ci boppam wala da ko jëriñoo ci jàkk ndax du ne xaalis bi moo araam waaye xaalis amin bi mooy araam amin bi mooy araam ci ñi araam it mooy ki ko am ci aminu jaaduwut kooku lay araam ci moom wallahu taala alam mbokk mi laaj noonu ni ko takk jaaro boo xam ne xaatamu Suleymaan moo ci nekk ndax day dugg ci njaboot la rek waaw jaaro xaatamu Suleymaan la xamul bu mu doon li nga xam daal ci charia mooy ab jaaro bu dee xaalis ci ëppul juróom-benn gramme dagan na ak jullit bu góor mu takk ko jaaro boo xam ne xaalis la te ëppul juróom-benn gramme dagan na ci biir mu takk wallahu taala mbokk mi laaj nee na góor kan ak kan lañ ko may mu joxante moom loxo ci jigéen ñi waaw góor de jigéen ñi mën a joxanteel loxo mooy soxnaam ak jigéen ñi ko araam gu sax jigéen ñi ko araam gu sax ki yaayam ay doomam ak ñi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk ndey wala ñu bokk baay ak ay bàjjana moom ñi nga xam ne araam lañ bu faw ñooñu moom mën naa joxante ñoom loxo wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo sant mu wàññi julli mu ñëw ci jàkka ji nag fekk ilimaan rawe ko ñaari rakka ndax moom bu ànd ak ilimaan ñaar rakka yu mujj yi dana ko doy
déedéet nit ki bu àndeeg ilimaan te wàññam di sunna te ilimaanam wàññiwut moom day bàyyi sunnaam ndax moo tax sax ñu sib kuy tukki di roy ci koo xam ne mi ngi ci dëkk bi di wàññiwu julli maanaam musaafir dañuy sib mu roy ci muqiim ndax day waral mu bàyyi sunnaam bu fekkee roy na ci kuy matal rek daa war a matal comme bu ilimaanam sërmalee day julli yam leen rakk ndax daa war a matal ndax ilimaanam day matal moo tax ñu sib ko wallahu taala alam مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس سعي عمدا